daf ci am xasida gu nga xamante ni ñu barkeelu ci tuuti rek muy nuur daara yi te am sama waay bu baax bu fi nekk su ma nee moom mooy nuur daara yi rek xam na li ma wax xasida la gu nga xam ni ku ko saxoo ku ne di nga am yaqin ci lépp xam nu mbir yi tëdde xam fu mbir yi jóge ak xam fu mbir yi jëm kuy jàng nuur daara yi ndax ku koy jàng ku nekk te saxal ko di nga dox ci xaqul yaqin te lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëloon bëtam teg fa ba sunu yaay Aïcha di ko wax xanaa du yow la yàlla di wax ci alquran ngay julli ba sa tànk yi new nii inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuruka allahu nasran azizan lu mu ko tontoo afala akunu abdan shakura est-ce que jërëjëf darajee abdan shakuran boobu jànkatu nuur daareen fa la ñu tegu te it ku ko saxal ku ne daa mën fii mën fa ñu jëm ndax sirru kun fayakun suñu borom sëñ bi daf ko cee def mu leer naññ it nag te dafa naa mag ñu bare gis ku jànkatu jàll nuur daare ni gis nañ ko ci biir xasida gi fukki ci sëñ bi tënkee indi baatu kun fayakun muy xasida yi moo tax du ñuy wax ni soo koy jàng ba bayna wa bayna kulli jaalibin ila xayri ridaaka wal tutayib lii ila da ngay taxaw foofu nag yéene fa la ngay yéene bayit yi ci topp nag muy limu kun muy bayitu kun fayakun soo sawaree nga def ko 236 billaahi wallaahi watallaahi loo ci ñaan suñu borom bi nangu yabuñu yàlla it bay du waat ci lu ñu xamul bayit yooyu sax gis naa sama magu taaliba bu baax mu ni ma moom depuis 1980 la commencé di jàng nuuru daayir mu ni tëdd na ba guddi ñu ni ko bayitu kun fayakun yi soo ko bindee def ko saafara di ko gàllax ndikoo di won loo wax suñu borom bi def loolu wax na ma ko te it jéem nañ ko ci suñu cabuk taalibe ba gis ci ay firnde loolu lañ ci doon barkeelu tuuti ndax dafa am waxtaan bu ñuy waxtaan ci mbóotu xasida yi ñu dencal lañ ci war a wax ci lañ cey waxtaan ci foofu